kaaraange parce que fan yii gars yi. kaaraange ko waaw. baax na pointé. waaw. kaaraange bu doy waar na la leen jox. Oustaz nay simple gars ay neen jànguñu de. bu doy waar sax bu yomb. ati ñëwal. bu yomb. waaw. lu mu gaaw ma xeeb nag Oustaz temps bi mu ngi dem de. bi ma leen di jox bu yomb la koy arrêté na arrêté koy partagé na partagé koy joyante ko na joyante ko waat àndaat ñun bu baax. ko déggandoo de. waaw. waaw. koy partagé na partagé koy joyante ko na joyante. mooy borom xéewal la. li ma leen di jox macha allah lu yomb la képp koo xam ne bëgg nga am kaaraange ba pare dañuy dindi def ak la caaju. de loolu ci alquraanu karim. waaw. nga bind tabat yadaa. ñetti yoon nga koy bind. da nga bind min masidin xablun fii jiidiya xatt bi xamaalatun ba mu jeex nga bind ko ñetti yoon boole ko ak xasam xay nga sangoo ko soo ko mënee sangoo nag bisub talaata diggante tàkkusaan ak timis moo gën. incha allah kaaraange la te lépp loo xam ne newoon na sa yaram dana lañ. su la neexee itam nga bindaat beneen tabat yadaa juróom-ñaari tabat yadaa soo bindee tabat yadaa juróom-ñaari yoon moom àgg doo ko ci xobu paftan nga koy bind maanaam nga wut xobu paftan xob bu ci ne nga bind ci tabat yadaa juróom-ñaari yoon nga weer ko ba mu lax nga sangoo ko la liggéey feebar. juróom-ñaari xobu paftan xob bu ci ne nga bind ci tabat yadaa weer ko ba mu lax nga sangoo ko incha allah boo ko sangoo juróom-ñaari fan nga koy sangoo ku la liggéey feebar. ñoo ko déggandoo borom xéewal la gi doon léegi borom xéewal dañuy dugg ci naafila gi. danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongaam li lee màgg seetlu ko damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul ma